ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ يحضرنا في هذا المحضر وتعطفوا بنظرة تأتينا بجبر ñu sant yàlla tabaraka wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Mawlana Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu di gërëm di tëblu ci barke suñu sëriñ Mawlana Cheikh l'Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu nga xam ne bu weeru gàmmu terowaan ak lu jiitu loolu itteem yëpp ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu nga xam ne ci ndigalam lañ fi ñëwee délégation bi nga xam ne suñu papa suñu kilifa Cheikh Abdoul Malik ibnu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom la sëriñ bi sant mu jiite ko utu ko ñu ndaw bu baax ndaw loo xamante ne day dox ci lu jëmee islam ak jullit ñi kanam daan na ñëw fii nag di ànd ak porte-parole Medina Baye imam Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu ren mu nekk ci ay tànk itte yoo xam ne ci tànk maamam ak sëriñam la nekk di doxal islam bi ci beneen réew moo waral tey moom teewut ñu ngi lay jotal nag nuyoo xalifa bi en tant que comité d'organisation bi nga xam ne mooy COMAF yore lépp lu aju ci manifestation fayda bi ak tijaani dina jotal nuyoo rakam yi tedd yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne mooy ñu leen jiital ci gàmm bi mu di ko xissa ak rakam di ko ci dippale muy Cheikh Mouhamadou Macky Niass ak mboolem damay bàyyi waaye itam ñu ngi lay jotal nuyoo sa xarit al imaamu la ci tënk ñu ngi kontaan bu baax di gërëm ki sa kanam monsieur le gouverneur bu Kaolack wax dëgg yàlla mi ngi ñëw bees waaye itteem yëpp jox na ko gàmm gi gouverneur bu ko jiitu woon monsieur Sidi Muxtaar moo ñu dox dëgg yàlla at yi yëpp mi ngi nekkoon ak ñun di taxawaay bu rafet moo jiite CRD bi def na ci taxawaay bu rafet bi mu ñëwee yombalal na ku bees ki fi ñëw moom it ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam di wax tamit ne préfet tamit taxawaayam rafet na bu baax ak mboolem autorité yi ñoo naa nag ànd ak délégation boo xam ne ni Cheikh Abdoul Malik boo ko jiite waaye tamit en tant que jiite COMAF Serigne Aliou Niang nga xam ne mooy président Ansaruddin bokk ci COMAF ba en même temps moom it mu ngi fi ak mbooleem nag ñi nga xam ne teew nañ damay bañ a tudd tur yi muy yàgg média fayda ak média bi fi fekk yëpp kon daal ci gàttal monsieur le ministre lii laa bëggoon a wax pour ubbee ko jotaay bi yow nag ñu ngi lay ñaanal yàlla di la jotal nuyoo mu jëm ci son excellence monsieur le président de la république Mouhamadou Bachir Diomaye Diakhar Faye ak ministre premier ministre ak mboolem gouvernement bi gis nañ taxawaayam ci askan wi yërmandeem gis nañ tamit nu islam donc ñu di ko ñaanal ñoo nag monsieur le ministre am nañ mbégte lool ci yow ndax Sénégal seedeel nañ la ñu bëri boog sa taxawaay ak sa yërmande ci askan wi ak sa rafet jikko dégg naa it sa mbëggeel ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kon ci gàttal ñu ngi lay ñaanal yàlla yéen bi ñu la dénk yàlla yombalal la ko yàlla doon la jàmm muy nuyu ñëpp mboolem autorité yi nga xam ne fekk nañ leen fii ñu ànd ak yow tatagal ñu ak ñu fi fekk ñëpp di la ñaanal yàlla di leen ñaanal yàlla di wax ne yàlla doon la jàmm Sénégal yàlla na yàlla taasu ci barkeem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon doléance yaa ngi noonu damay jébbal ko Cheikh Ahmed Tidiane Gueye nga xam ne adjoint la ci man ñun ñëpp dañoo dëppoo depuis at yëpp moom mooy porte-parole COMAF mooy traité dossier bi tontuwante ak yéen su fekkee ne am na ku am lu muy wax it tamit daf koy bind note su amut ko mënta ñàkk ci président commission yi ko war a wax suñ ko joxee ndigal boo ko mayee mu soog a wax waaye xëy na sax du ko jar loolu doon moo doon kàddu yi doléance yëpp ci biir macha allah. gouverneur ni mu ko defee gis nañ tamit intervention bi nga def ak comité ak service yi fi nekk ñoom it seen tontu dal na suñu xel yàlla nañ ci àgg ak jàmm yàlla may ñu tawfiq su ko defee esplanade Medina Baye
ak kër gan yooyu yëpp bokk na ci suñu bëgg-bëgg ñu di ko bàyyi xel seen entretien ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal yàlla askan wi di la ñaanal sécurité bi ñu la dénk yàlla moo am sécurité mooy salaam yàlla na la gën a dimbale ci loolu dimbale ci président dimbale ci réew mi kon nag taalibe yu mbokk yi fu waay mën a nekk rek weeru yonent baa ngi teru si ñu ngi tatagal ñëpp ñëpp ñu ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ak mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu